comité d'organisation bu magal gi ci seen caravane bi sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba tànn nañ ko ñu ñëw fi nag ci barab bi nga xam ne moo nekk suñu gannaaw muy barabu soxna Mati Niang soxna Mati Niang moom mooy waajuru soxna Awa Bousso mi nga xam ne moo jur Cheikh Amadou Fadal Mbacké ndax soxna Mati Niang moomu nekk na jëmm joo xamante ni bokk na ak soxna Safiatou Niang mi nga xam ne moo jur Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh ndax soxna Mati Niang bàjjanam loon kon mu nekk mbokk goo xam ne mbokk bu jege la woon fekk na fi ay kilifa yoo xam ne ñoom min nañ taarixu yoon wi min nañ taarix li nga xam ne noonu la soxna Mati Niang nekkoon ci dëkk bi waaye noonu ne la bokkeek maamaaram ba ci ni nga xam ne noonu la ñëwee ci kër Serigne Touba ba am fa ki nga xam ne moom moo di soxna Awa Bousso kon mbokki téléspectateurs yi ñu ànd ak yéen fii nii ci Afe Djolof ngir jox leen lépp loo xamante ni day bàyyi ko ci dëkk bi waaye tamit ñu gën a xamaat taarix mi nga xam ne moom moo am ci diggante ki nga xam ne moom moo di waa Afe Djolof ak fi nga xam ne moom moo di waa kër Serigne Touba yi waaye tamit waa Afe Djolof ak seen digganteeg Seydi Hadji Malick Sy kon ñu ànd découvrir loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Afe Djolof Sëriñ Ahmadou Sy Niang di borom dëkkub Afe Djolof monsieur le maire Sëriñ Cheikh Niang ñoo ngi leen di nuyu te ci turu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général ku lu murit di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kaddu yoonu murit waaye jiite organisation Magalu Touba di leen nuyu ci turu Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu communication ak culture moo ko jiite di leen nuyu ci turu Serigne Modou Mbacké Sy mii ñu àndal moom Serigne Moustapha Sy moom Serigne Malick Bassine di jëwriñi karawaanu Magalu Touba ñu ànd ak sunu Serigne di jëwriñi yoon wi di Serigne Cheikh Jooreel Mbacké di seen mbokkum jolof-jolof dëkk ak yéen fii ci Mbacké Bari ñu ànd ak Serigne Khady Jaxate bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk Serigne Touba ci daaray alxuraan yi te bokk ca njiit ya nekk Touba ànd ak Serigne Mouhamadul Fadil Sy bokk ci njaboot gi di boroom xam-xam moom itam waaye ànd ak sunu bokk yi ngeen jàkkaar lool te kenn ku nekk représenté fi ab organe presse bu ne ci réew mi tey liggéey bu am solo ci diine lislaam waaye di ko liggéey ci réew mi te loolu mooy jottali xabaar yi nga xam ne walla jeexital yi nga xam ne am na njariñ ci réew mi te di ko wane bàyyiwuñ ci benn presse nag bu Sénégal bi ñépp a ñëw ñu jëm si ci dëkk bi nga xam ne dëkkub cosaan la ngir indil leen nuyooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye tàllalaat leen loxo ci bokkook lislaam gi nga xam ne dañoo bokk pas-pas bokk yéene bokk aw askan bokk am réew bokk aw tund te loolu su bokk yu duggee ci biir jataay bi dana feeñ mu ne nañ ko nemmikul barabi mag ñi ku tudd mag ñi jëm ci Jolof loolu la yàlla dogal ci Sénégal li ëpp ci réew mi di ay taali jàngu di ay këri diine taal boo fi seen mu tàkk mën nañ ne matt ga ko taal Jolof gi la bàyyi ko
loolu nag képp kuy dox ci innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum da nga wëlbatiku jëm si Jolof te loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa loolu la Sëriñ Muntaxa doon na ci ay waajuram moom la ko ay magam batale moom la fas yéene ànd ak ay rakkam mu ne ñu woon nag bu ngeen demee Jolof dëkk bu ngeen jëm bu mu mën a doon su ngeen fa àggee ka fa gën a jege Sëriñ Tuubaa mooy kilifa jotaay ba na ngeen ko jox kàddu gi moo tax bi ñu agsee Sëriñ Modou Mbacke si ne Jolof ku fa jëm ca am fa ab ambassadeur bu doon président réew moom jëm ci ambassade ba lay dal fii nag ambassadeuru Sëriñ Tuubaa bi fi ne mooy Sëriñ Cheikh Jooreel Mbacke moo tax moom la ñuy jox kàddu gi mu jot leen nuyoo sëriñ bi ak li sabab yoon wi ak kàddu yi nga xam ne kilifa yi waroon na koo wax su noppee danañ leen jox kàddu gi bàyyi leen ci seen sagos bopp ndax kat ba ñuy jóg itam dañ na woon fu ñuy dem danañ fa def interview jël fa ay jeexital waaye dëkk bi nga xam ne fa lañ waroon a yendu ji mooy Afe ñu leen di jéggalu nag ndax yëg nañ mobilisation bi ngeen def ak coono bi ngeen ci toggoo waaye sëriñ bi dafa wax ne laa tafxalu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi xabooli sa'ni te yoonu murit du dox mukk ci lu mu tegal ndigal moo tax bi ñu xëyee liñ ñu ko doon digal danañ tàggoo ji ba xam sëriñ bi soppi na ndigal li ci guddi gi wala soppiwu ko bi ñu xëyee nag di tàggoo ji sëriñ bi nekk ci ay yitte yoo xam ne moom yii ñooyam te nangu wutal ñu dem te gisuñu moo tax rek ñu xaw faa naaje waaye lañ fay yàgg-yàgg dañ ne as gor daal doo ko ne maa ngi ñëw muy sonn ci yow ngay àgg di def leneen rikki waaye donte dañuy yendoo koor it nañ ko yendoo ba dem Jolof waaye daal lii mooy tënk-tënk li ñoo ngi leen koy jéggulu bu baax nag te di leen xamal ne coono bu ngeen ci toggoo yëg nañ ko kon ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Cheikh Mbacke lu mu ci wax mooy waxi Serigne Mountakha lu mu ci wax mooy waxi Cheikh Mouhamadoul Bachir lu mu ci wax mooy waxi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma waaye lu mu ci wax mooy kàddu Serigne Modou Mbacke si ñuy jiite jotaay bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa mel ne kàddu yi di Serigne Fallou Galass Sylla daaneele rek tënk na lépp loo xamante ne waroon nañ ko fi yëkkati ci ay kàddu di ci waral sama kàddu yi weesuwul ku ne xam na ne ay at yu bare ngi nii sëriñ bi di liggéey bi ci bokk gi jiital sëriñ Modou Mbacke si mu di ko doxal ay yu baree bare te lépp dara ba ak sa ci bisu tey bii bu ngeen gisee ma teew fi li ko sabab moom moo jiite jataay bi moo jiite it Caravane bi waaye bi muy jóg dafa maa woo xamal ma ne ma dañoo bëgg ñëw Jolof bëgg seet si maam Samba Thiam mi nga xam ne moo doon jàngal maam Maaram bu ñu fa jógee jaar Sine Demba bu ñu fa jógee dem Afe Djolof yandu fa daane ma li tax ñu bëgg jaar Mbàkke Jolof ci ma Samba Thiam mooy kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak maam Maaram li tax ñu bëgg a jàll Sine itam ku ne xam ne diggante Sine ak Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu ndax moom ñi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite Caravane bi jiite jataay bi mu sëriñ Modou Mbacke si dana gàtt lool rek danga naan sëriñ Modou Mbacke si sëriñ Moustapha si sëriñ Malick Bassi maam Makhtar Penda ñu bokk ak maam Ousmane maam Dem boobu na kon ci dëkku maamam la ñu jóge ñëw ci dëkku maamam ci loolu itam bi ma ko xamalee ma ne ko ñu ne Sine la tax ñu dafa dem mooy loolu Afe itam kenn du tudd sëriñ bi te tuddloo Afe ndax ci yaare waajuram yépp kenn ku ci nekk dafa ñibbisi ci Afe mu am nag bokk bu yàgg goo xamante ne ma nga tàmbalee ca Assa Mbàkke Awa Ñang ma nga xamante ne mooy ñaareel wala ñetteelu doomu Maam Maaram ñu joxe ko fii mu am ci Ahmadou Mokhtar Ñang tafsir bu mag boobee nga xamante ne kenn ku ne xam na xam-xamam ak diggam ak sëriñ bi kon mu mel ni Maam Mor Anta Sali doomu bàjjanu tafsir Ahmadou Mokhtar Ñang moomu la ci bokk loolu di lu leer
bi nga xamante ne wax na ne dañu bëgg ñëw fii itam ma ne ko ab dëkk boo ci dem da ngay jaar ci buntu ba ndax ka nga xamante ne yàlla dogal na moo jiit dëkk ba nekk maire ba yàlla dogal na mu bokk ci famille boobu ndax tafsir maam tafsir Bara Khoudia kon xam na ne mooy xeetu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu maam tafsir Bara Khoudia moom nag moo jur maam ma sekk mi nga xamante ne moo jur wajur moom yi maam tafsir Bara Khoudia moom moo jur sëñ Moudou Fa Jamañang Touba maam tafsir Bara Khoudia moom moo jur sëñ Góor Saane Ñang kon buñ fi dee ñëw ci ak bokk kon duñ man lu wàcc ci ki nga xamante ne moo fekk ko fi nekkal nekk ko xalifaam muy sunu Maam Mor Jama kenn ku ne xam na diggante dëkk bi ak Cheikh Mamadou Fadil boo gisee itam ñu ñëw defe si ko fii fi barab bi moom maire moo ki ko tàmm waaye ñu gani tafsir Bara Khoudia lañu gani Ahmadou Mokhtar Ñang lañu bi ñu ñëw moom moo tànn xam la ne nañ dem defe ko ci buntu barabu soxna Mati Ñang te ku ne xam na ne sëriñ Modou léegi la génne ci bérébu maam Ousmane mi nga xamante ne moo jëkk denc soxna si ba am ci ko ñuy wax fat si yaakaar naa ne Cheikh Sidi Ani Malick benn doomu bàyyi la ko yàlla dénk maam Mati Ñang mi ma ko jur bi nga xamante ne génn na àdduna ñu jox ko sëñ Bousso bi doomi ndeyam mu am ci soxna Awa Bousso am ci sëñ Afiye Bousso am ci sëñ Ibrahima Bousso soxna Mati Ñang moom nag moo tëdd fii tey moo tax monsieur le maire ne kon nañ ngi ñëw defee ko fi ci buntu barabam ngeen siyaare ko xam ko kon loolu mooy li nga xamante ne moo sabab jotaay bi li waral itam ma di ci jël kàddu mooy bi nga xamante ne ñëw nañu itam ma ko waxee monsieur le maire wax ko waa dëkk bi dañ cee am taxawaay bu rafet bég ci lool sawar ci lool ñu leen xam ne itam Serigne Cheikh Mamadou Mountakha li tax mu yebal fi délégation bi mooy bokk goo xamante ne xam na ne dëkk bi am nañ ko ak Serigne bi tamit lu yàggaloo te lépp rafet muy dëgmal bis boo xamante ne ci la wax ne dafa bëgg ñu santale ko ci boromam wax ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la war na ma ci santale sama borom loolu moo waral nag te kenn ku ne xam ne ne mbégum Serigne Touba maanaam kenn jiituwu leen ci kenn ëppalewu leen ci mbég mi loolu moo waral karawaan bi ñëw fii ngir xamal leen ne la ñu ngi waajal bis boobu tey jii la séntu bu njëkk bi ñu ubbeesi ko fii loolu mooy li nga xamante ne mooy tànk yi nga xam ne moo leen tax a jóg biñ ko leen ko waxee itam am nañ ci tawata lool mag ñi di ko dale ci Maam Mor Jama ak mag yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp nag ànd ak ko monsieur le maire ànd ko suñ sëñ Maam Baara ñu am ci taxawaay yu rafet ba agsi fii kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen massawu ci coono yi waaye nag na ngeen xam ne fee ñu bàyyi ko seen kër waaye fi ñu ñëw itam sunu kër la di kër Cheikh Mouhamadou Mountakha ku wax dëkk bi wax li ñu seq ci ak bokk Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ñëw na fii ay yoon kenn ku ne xam na loolu ndax soxna Awa Bousso fii la nekkoon yàgg fi lool gannaaw gi ba am ci sëriñ Yaafi Ñang gannaaw bi la fi Cheikhul Khadim ñëw am ci Cheikh Mamadou Fadil ak soxna Mariama Kunta ba waral soxna su baax si nga xam ne moo meññ soxna Awa Bousso tëdd fii ci barab bii loolu mooy li nga xamante ne mooy leen fi jeexat yi kenn ko ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadil di ko fi bari ay tànk la ñëw na fi budul benn budul ñaar budul ñett budul ñeent mépp mbokkum fi mas a jóge reba na délégation ay doomam ñu ñëw teew si waa Afe ñi itam ñoom seen bopp miin nañu lool ëttu Touba ngir bokk gi ak wëllëre gi nga xamante ne yàgg na ba tax na kenn ci ñoom ku ne mën na cee wax loo xamante ne dana doy sëkk ci ab xam-xam kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal ne daal li leen sëñ Mamadou Mountakha yónnee daal yëg ngeen ne yéen a ko moom téye ngeen ko ak seen fukki loxo ak bokk rek nag ak dundal lislaam ak dundal bokk gi loolu rek moo waral karawaan bi di waajale si fi màggal bi ubbee si ko fii kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax bismillah ci lammiñ wu sell ci jëmm ju sell fa tabarakallahu muy Serigne Ahmad Sy Niang di chef de village à Afe di leen tàttagal di leen dalal nee na ci biir commune doomam di sëtam di xaritam muy Serigne Cheikh Niang di monsieur le maire di commune à Afe Djolof
di jaarale cant gi ak ngërëm li waaye ak mbégte bi ci ki nga xam ne tey ci Jolof ñëpp bëgg nañ ko ngir engagement am ci lépp loo xam ne diine la ci lépp loo xam ne ak bokk la mu wuutu fi Serigne Touba ak njabootam muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne gàcc ngalaama fa tabarakallahu yal na yàlla fay ko nee na mi ngi ciy jaaral ay cantam mu koy jottali sëriñ bi nga xam ne tafsir daam radiyallahu anhu daana wax naan doy say nawle doy na ndam kon boo doyee say nawle doy say kilifa doy say sëriñ fa tabarakallahu fekkonte ne bàkku jaadu na bu la neexee bàkku muy sëriñ Modou Mbacké sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal ci seen dëkku bopp di leen wàcce ci seen xëttu bopp waaye di leen jox sees ci seen këru bopp ndax ku ne xam ne Afe mënuñoo génn Seexul Xaddim mënu leen a génn te it njabootu Afe gépp soob ne yàlla tey ñoom ñëpp fi lañ yendu ndax lan su fekkoonte ne réew ak réew am na indigré kon ñu ne Afe ñoom Touba mooy seen indigré muy xale yi ndax mooy seeni tool mu soob yàlla it nag Touba gépp xam loolu ci Afe kon sëriñ bi nee na ak imaam yi nga xam ne ñoo ngank jumaay Afe yi ak jàkkaay Afe yi nee nañ bés bi ñoom yëg nañ ne bés gën a ko rëy ndax ku toll di njabootu Sëriñ Tuubaa nga xam ne li mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonentu yàlla Muhammad ba ñu tuddee ko Xaadim Rasuul njabootum fu ñu jógee fekk si njabootam su fekkente ne mbégte jullit am na wala feetu jullit defe naa bii benn ëpp ko ci. teraanga joo xam ne ji. sëriñ bi nee na ñu ngi lay jébbal teraanga. joo xam ne ji. joo xam ne ji. yàlla jox na la ko. mu ne yàlla jox na la ko. ngir. nga joxal ñu ko. nga joxal ñu ko. sëriñ Modou Mbacké mii. sëriñ Modou Mbacké mii toog. sëriñ Modou Mbacké si mii toog nga xam ne ñëpp wóolu nañ ko. teraanga ji tey. mu ne teraanga ji. teg nañ ko ci sa loxo. teg nañ ko ci sa loxo. nga tegal ñu ko ci loxo sëriñ Modou mii. nga teg ko ci loxo sëriñ Modou Mbacké mii. te yàlla tax. te yàlla tax. sant nan la. mu ne sant nañ la. gërëm nan la. sëriñ bi nee gërëm nañ la. ñu ngi lay ñaanal. sëriñ bi nee na ñu lay ñaanal yàlla. yàlla na ko yàlla nangu. yàlla nu ko ñaan yi. kii jox teraanga ji ki ko joxe. teraanga ji. teraanga yin fi xendoo xéwloo it. teraanga yi fi yëndoo xéwloo. moo joxewoon jooju it teg ci lii. mu ne moo joxe ji it. kon nag. mu ne kon nag. moom it yal na ko yàlla dolli man. yal na ko yàlla dolli man amin. yal na yàlla dolli suturaam. amin amin amin. yal na yàlla guddal aw fanam. amin amin amin. yal na yàlla sàmm ko sàmm njabootam. wax leen amin amin. sàmm njabootam jullit yépp na. allahumma amin. bismillahi rahmaani rahim. wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. comme ni ko presse bi waxee ñi yombala leen ko noonu rek man maa ngi tudd Cheikh Niang dëkk fii ci dëkk bi bokk fii ci dëkk bi ci biir ak ci biti di maire premier maire de la commune de Afe maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen wax baatu asalaamualeykum wa rahmatullah di leen wax bismillah
fii ci seen dëkku maam yéen délégation bi nga xam ne ñoo jiite Caravane bi nga xam ne tàmm nañ di ko gis at mu jot bu màggalu Tuubaa di jege. Caravane bu nag yàlla dogal ren ñi boole ci seen bopp laay wax muy Afe Djolof muy dëkk boo xam ne yaakaar naa ne kenn du ko tudd cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñu laaj lu tax ñi jëm foofu. ñi ngi nuyu ñi ko jiite di suñu kilifa gi ci suñu wet di Serigne Mouhamadou Mbacke si ak suñu jarbaat bi di Serigne Cheikh Jorel Mbacke loolu la yàlla dogal comme ni mu ko waxee rek defe naa ne li ñu waroon a wax yépp ñoom waxal nañ ñu ko ndax mënuñu fee wax lu romb ñoom liñ fi wax xanaa baatub dalal leen rek tatagal leen sant leen gërëm leen ndax lii wax dëgg yàlla am nekk na loo xam ne ñun lu rëy la ci ñun. asalaamaaleykum mbokk yi def loo ngeen ma lu jafe lu ma jafe te ma ko di wax lu ma jafe la waaye nag ñàkk pexe la ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen siyaara ci jëf ju baax yi ngeen def tey ci Afe ngeen def ko ngir yàlla ak yonent bi ak dundal barab bi ak cosaan ndax kii nga xam ne tey moo fi tëdd soxna su tedd la ndax tedd moo waral barab bi mel nii ba tey ndax ñi ngi koy njëkkoon a jox maam Ousmane Sy mu xamoon ca Fatimata Sy yàlla ci boppam mooy def mooy dindi ba ko yàlla dindi ba rafet lool mu tegaat ko ci loxol Sëñ Afe Buso mu mel ni rek sànni wa demoon delsi na mu am fa Soxna Awa Buso mu ko fa xamee mu ñëw fii fi Afe ne sama benn bii dama bëgg mu nekk ak moom fii fi Afe ñu jox ko soxna ñu Sëriñ Abdu Soxna Kumbaan mu xam fa Sëñ Afe ñang mu ngi fi nekkoon ak soxna suñu wax di sekk xam fi fat di Soxna Awa Buso xam fi Sëñ Afe ñang bàyyi Moodu Maamoon ñu nekk fi ba benn jamono benn gisaanekat ñu di ko wax Samba Gueye Soxna Awa Buso ne ko man de Samba Gueye damaa bëggoon nga gisaaneel ma jigéen ñëpp ñëw kenn ku nekk may de damaa bëgg nga gisaaneel ma mu ne leen Soxna Awa Buso mii moom laay njëkke mu ne tare bu yàgg mu ne tekk ah Soxna Awa Buso li ma gis ci sama gisaani gi rëy na de ñu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko lu mu rëy wax ma rek ma dégg ndax maa la laaj mu ne ko man de damaa gis nga xam doom joo xam ne dem na ba asamaan yi juróom-yaar leer gi ko topp bëtt na asamaan yi li ko topp ci mbooloo kenn xamut fu même penku ak sow waaye santul ñang de santul ñang de soxna sena tekk ne ko mu ne ko santul ñang de ñi di ko jàpp wax jooja ba mu yàgg lool xam ne ñu ne Samba Gueye dañ na bu gisaanee lu mu wax du dañ seet leen la mu waxoon ci Soxna Awa Buso booba ba fii mu ne dara xamu ci yàgg tuuti Abdou Soxna Kumbaan dem xareb Samba Sadio des ca ba jigéen ñi liggéey baagal ngir Soxna Awa Buso jox ko Sëriñ Tuubaa mu am fa Alaaji Fallu mun gisoon ci gisaani bi ni ñu ko waxee rek fii mooy way juru mag ñëpp te démb wala barki démb bi ñu waajee jëm fi ku sant Buso wala nga sant Ñang wala Mbakke wala sant doomu soxna bu nekk woo na ma xamal ma fi ma jëm si waaye biñ fi ñëwee liñ fi yaakaaroon lépp fekk nañ ko fi yow nag yaay sunu bunt fii ndax defuñu ko ki tëdd fii mooy way juru mag ñi
tàmbalee ko Cheikh Modou Fatal ak ñeneen ak ñeneen te sa waajur sëñ Falilou Mbacké moo ko indi foofu nga nekk ci ndigal nekk fa nanga fa doon nekkee te yàqoo fa dara moo tax ñun tam bu ñu ñëw fii ak ñi ma àndal ñëpp sëñ Xaadi Jaxate sëñ Fallou si sëñ Fallou gën a si la ak presse bépp yow rek la ñuy waxal te mosuñ koo def it am ci lu ñu naqari. alhamdulilah rabbil alamin. kon nit ñi ngi sant xalifa bi bu baax ndax teraanga bii ñu jox benn teraanga bu ko ëpp soxla ci ab jullit bu ko ëpp soxla ci doomi soxna amul. nii ngeen ñu teralee bu nu yàlla yóbboo jàmm ay ndaw lañ danañ ko jotal Cheikh Abdoulaye Mbacké mu jotal ko Cheikh Amadou Bassir mu jotal ko Sëriñ Muntaxa ndax ñun tam loolu mooy suñu warugar. ñu ngi sant it waa dëkk bi ñëpp góor jigéen mag ak ndaw waaye di sant xalifa bi ndax lii ñu fi fekk mooy ndono mag ñi te mooy toppante ki yàlla jiital ñu jiital ko ànd ak moom. dafa amoon benn góor bu baax ba mu bokkee ak ay rakkam seen baay faatu daf leen a woo bañ ñëw mooy leen bàyyi moo fi nekkoon te faj aajo yi tey man maa fi nekk te mënuma dara kon nag li ngeen am lépp bu jox leen ma ko ma yor baatu kër gi li ngeen ma jox ma di ci faj sama soxla di ci faj seen soxla defe naa bi ñëwee fii mandarga moom fekk nañ ko waaye defe naa loolu rek lañu fa fekk nag ndax ñi tëdd fii jur ñi nekk fële lii rek lañ fa fekk dégg nañ teraanga yi laata ñuy ñëw dara ump ñu ci ndax àdduna si moom xam dafa yomb ndax boo xamutoon sax ñu xamal la Alaaji Wàdd ku baax la xàmmewuma ko ci mbooloo mi waaye tudd na ma sëñ bii tudd ma xalifa bi tudd ma maire bi tudd ma ñëpp nëbbu ci kenn kon nag loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax tey ñaan ci daraje sëñ Muntaxa mi nga xam ne tey mooy xalifa général des mourides barab bii di barab bu mag ñi yàlla ba leen fi kàttanal leen amiin amiin dooleel leen te boole ñu ci ñun ñëpp te li fi nekk it nag bu leen ñu ci fàtte ñu ngi leen ci yelwaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi